limay wax yeen wa yëmbal weddi len ko deug la wala du deug Cheikh Gallo bëgg na bajo bëgg na xaaliss doomu xaram la Cheikh Gallo mi bëgg na jigen bëgg na xaaliss yeen ni ngeen bëggee njuupa njaay ta nangu leen liggéey te bu doon yeen ni ngeen njuupa njaay yi ci mbedd mi da ngeen ko bëggee njuupa njaay yi ci seen biir kër yi man ma mëna bëgg yeen njuupa njaay yi ci seen kër yi yeen du ngeen ci wax amna luma dégg nak woruma da am luma dégg de mais woruma Imam Makhtar dégg na da am jabar France mais nak woruma de mais dégg na Imam Makhtar da am jabar France Imam Makhtar mi ma fini moy jëkëru awa doomu Baye Seydi ci Coro Njaay mu Baye Seydi Thiaw tamani len feugul imam dégg na am na jabar France dama ko dégg dina ko gëstu nak man nak yalla dimbali na ma leg ma dégg dara am ño xamne ma laaj leen ñu ne ma sa way lolu amul nangam mais billahi suma démé def ben pa ñaar ñett ñent juroom ben day xéñ damay tek juroom ñaar mu ñor day nek deug Imam Makhtar dégg na amna jabar France imam tayit yow bari nga ay tank France Imam Makhtar yow mi taxaw ci minbar yi di khutba nit ñi nan yalla neena sayidina limam yonenti bi neena mais imam lu yalla wax ci am jabar bañ ko ki baña sey ak mom ci kaw lal bi lu ci yalla wax dégg na am nga jabar France lolo bu amé dang ko neub wa Yoff mais imam am jabar ju nit ñi xam ak ñaka am ju jabar jo xamni kenn xamu ko lolou ci l'islam wax day laajati de buma kenn yobbu kër yaama di tax fi la laajoon ngeen di ma saaga lu nekk ngeen wax mako mais bis buma fi nit saagaatee Imam Makhtar nak duma ko saaga de moom Mamadou Lamine duma len saaga ak mam Diin mukk ci aduna duma len saaga mais Imam Makhtar dooma xaram la Mamadou Lamine dooma xaram la mais mukk ci aduna ma saaga len parce que sen bay bi di Seydi Mam Babacar Babul Ulum borom jinne yi borom rawani borom xam-xam bu tedd bi bayyi won na fi soxna so xamne sama baye ko don denc kon ñoñu duma len saga mais seen jëfu dooma xaram ji lay tek fi ma ngi ñew nak ci tiaga bu mag bi waaw ma ngi ñew tiaga bu mag bi tayit dina len leral Mamadou Lamine li tax mu naaje ñew Cambérène dina len leral Imam Makhtar li tax mu naaje ñew yor jamalay top len Boy Malika man ay information yu bes tak la yor man dama yor ay soldat neena len fi jëndal len may téléphone mom bu téléphone yi bare dayu Macky Sall sax mo wan len nim mel ciottu ndayam ya awa vidéo ya awa bi nak luma nakari la neexuma ci sama aduna mais nafiq yi lay waxal parce que ya awa kiye ko dolel gis ngeen gerefaas ba mu tak sa leewa robb bu bala ba mom la sol fi ci même tante la ki doomu seigne Ablaye Thiaw la mo nek yëmbal Cheikh Gallo ku saga ya awa sagal Cheikh Gallo Cheikh Gallo mi nga xamni Amadou Hott bimu ñëwé yëmbal ñi wacc élection locale yi te mu indi won fa ségub 100 millions ya pour jumaa yëmbal ci Cheikh Gallo mi doon wax ba si son Mamadou Lamine parole ba paré après ñuy xulo ci suuf xamna lepp yegna lepp de Mamadou Lamine da dem ba yëmbal nan ay yalla buma Boy Malika yek ay Mamadou Lamine boy may bay lin boy mayu len Boy Malika da len di wan li seen biir yi de baxna gis ngeen de légui nak yeen nan ngeen mëna téye ya awa mi di saga ndeyam man ya awa suma ko waxé da suma koy saga di saga Cheikh Gallo suma koy saga di saga Cheikh Gallo parce que Cheikh Gallo moko dolel Cheikh Gallo mi mom la fi bayam nekkon ci khilafa ñaar fukki at Cheikh Gallo mi la fi bayam Senghor wowon ko niko sa kër yi la la bëgg defal sato bay ba bañ Cheikh Gallo mi la fi Abdou Diouf wo bayam niko projet Senghor yam amon ci yow bay ba bañ yeen don wu len seen bay Serigne Abdoulaye Thiaw
may nan ko oto bu bees tàq boo xam ni daa yegg si Malika gaa yi di dajji mbuus yi ñetti fan la koy dawal maye ko koo koy Serigne Abdoulaye Thiaw ñun duulalun kenn waaw parce que Abdou Khadir mii ñu naan day nàmp weenu xale yi dañ koo gis dong di ko wax bu fi nàmp doon ween ñu xam ko duñ ko wax ab caba la voilà fii nag laa leen di waxee li tardeel Mamadou Lamine li ko tardeel laa leen di wax li ko tardeel ba yéen waa Cambérène ngeen toog naan dañoo tardé di ciipatu ba genn wàll gi yépp jug ñibbi dooma xaraam ji waral Mamadou Lamine tardé laa leen di indil ay waay Amina lay yàkka bon lay la mooy doomu xaraam Amina yaa bon yaay doomu xaraam yaay mbët yaay caga yaay mbaam xuux yaay doomu nambar kóoc yaa bon yaa yées yaay doomu xaraam yéen laayeen yi saaga leen kii moo tax Mamadou Lamine toog ba ay 11h midi mu ñëw Cambérène doomu xaraam ji la Amina la li nga am ci maam Seydou yéen ñi doon seetaan gàmmuk Tiwaawan voilà yéen ñi doon seetaan gàmmuk Tiwaawan sëñ Moustapha Sy naan soxna si Mamadou Lamine laay ñu ngi koy nuyu kii lay waxal dooma xaraam bii la kii mooy dooma xaraam bi mooma bu leen wax yaa awa dara bu leen géej damay boo ko neetee yaayu bàyyi Ablaay ma toj sa juróom-ñaari cottu boo ko waxatee ma dëgg sa waay dooma xaraam doo ko ne yow mi jur doom jin tuddee bàyyi Ablaay nga naan ko yaayu bàyyi Ablaay damay ñepp sa nday de doomu xaj doo ko ne yaa jur doom jin tuddee Serigne Abdoulaye yaa nu yëpp doomu xaraam kii nga xam ni doomam jooju bi mu ko ëmbee ba war a am doom daa téye Mamadou Lamine yéen laayeen yi laay waxal daa am ñu ma woo ñoo xam ne dañuy jàppale Mamadou Lamine di ko jëndal ay ceeb di ko jëndal diwlin léeg-léeg mu am ay problème mu facture ndox ak courant ak yooyu woo leen parce que kër Mamadou Lamine nag dama leen di wax benn affaire de këru boos la de kër mbindaan ya sax néeg mbindaan ya sax da caa def kilim billaahi duy caaxaan weddi leen ma am naa mag bu ma bokkal benn baay boo xam ne chaque jour mu nga kër Mamadou Lamine weddi ma néeg mbindaan ya sax da caa def kilim li tax Mamadou Lamine nag xaalis bi muy escroc ci 45 hectares yi di ko escroc laayeen yi yow Mamadou Lamine mbay laay bu Malika sàcc nga xaalisam mu ñëw sa kër di la laaj ab xaalisam nga ni ko dama lay liggéey dama lay xii nga dee paa bi daal di tiit parce que lan baabul ulu may sa baay nga yaakaar ni jinne yi maam Babacar yaa ngeeg booy Malika jinne yi moo tax man leen jëndal leen may téléphone ma jox ko jinne yi ndax jinne yi di leen toog jinne yi maam Babacar baabul ulu ya mu ngi fii ak booy Malika bu leen nee mbéj leen imam Maxtaar dañ koy fekk mu toog ñu fëgg ko mbéj waaw bu ma leen nee mbéj leen Mamadou Lamine sa jinne yi bàyyi fii la ñuy buddi koo Brésil waaye ñëw ba Yoff dugg sa kër fëgg la mbéj génnaat Seydina Limaamu moo ma yónni te yéen wax leen dugg ngeen roq ko xam ne li may wax di caaxaan de man nee naa leen fii defuma taati neen mayu leen ma waaw dinaa leen leeral li tax Cambérène ngeen naajee ñëw dooma xaraam ji la Amina mii la mooy ñetteelu Mamadou Lamine bi pourtant nii la nekkee kër Mamadou Lamine de ba fajar di xawaare di yuuxoo naan ko Mamadou Lamine yow la nopp yow la bëgg yow la jox alalam ci koo xam ne am na doom joo xam ne daanaka maase na ak yow nga taxaw nangu ay géwél naan ko Mamadou Lamine yow la nopp yow la bëgg man duma duulal kenn xaaral ma kii ko sax balaa ma tubaab yee kii dégg ngeen ay waay mooy cappali banaanaam mooy cappali li ngomam Mamadou Lamine Amina mooy sa cappali bang yéen taalibe yi yéen laay waxal fonk leen seen jabar yi bëgg leen seen jabar yi te nopp seen jabar yi gis ngeen Mamadou Lamine saytaaneem bii ki yey saytaaneem bil duy caaxaan de barke alquraanul karim xoolal juuru Cambérène la Mamadou Lamine jël garaam bubam solo bay génn Amina ni ko doo génn daan ni ko li ma la ñawal ngay sol doo dem Cambérène li ma la ñawal ngay sol indil ko xuloo Amina mii
yéen laayeen yi looloo tax Mamadou Lamine nag toog ba midi moyen muy door a ñëw Cambérène coow li lii la daa sañce bay génn fekk Amina da koo ñawal mu xool Amina gis Mamadou Lamine sañce ba toog solul am ñawam mu pétaar am na ku ma ko wax koo xam ne mu nga woon sa biir kër ga naan ma ay booy Malika ma ne ko ma yu leen booy Malika am na wala amul parce que kooku gëm naa ni loola bu xewee dana ko fekke moom parce que ni mu mel ak Mamadou Lamine la moom laa woo ne ko kattal sa ndey waxal gaaw parce que damaa yor ay dossier yaayam waaw du jaaxan Mamadou Lamine Amina mii moo tax yéen ngeen toog Cambérène toog ba benn heure bi gisu leen ko Amina la de gis ngeen ndaw si moom tamu nekk TFM ñu naan ko Modou Diaw xawma dooma xaraam jooju nee na daa yori pitaaw di xool de doo xool booy Malick xool leen rek saytaane Mamadou Lamine baa ngi kii dee macc tamaateem moo jamb tamaateem macc li ngomam de kii la Amina bëgg ñëpp ko bëgg fonk ñëpp doon jeeg bu sell ay waaye nag yàlla waaw am na nit yu saytaane yoo xam ne yàlla du leen gaaw a rey mukk ci àdduna mukk yàlla du leen rey mën ngeen fee nekk dund téeméeri at ak 80 nangam yàlla téye leen fi rek ngeen yaakaar ne da ngeen a baax yàlla sunu borom xëy mbiri yàlla Amina ñawalal booy Malika ay Amina soo ma ñawal ay way ay lii ay muy sama ndey bu ma doon mbaam xuux ngaax naa yàq na kër gi duul nga yow ab géwél nga da nga yelwaan xamoo kër gi maa xam kër gi maa dëkk sa kër gi Mamadou Lamine di sama mag yaa mën a duul nga naan yàqul kër gi kii yàq kër gi ay jamono moos nga xam ne Ngor Yoof ak yooyu sëriñ ci daanan tardé daawuñu tardé bi Amina mii duggee kër Mamadou Lamine la tàmbali di tardé parce que da koy ñawal Mamadou Lamine dafa am ay ñawi préféré moom xam nga Mamadou Lamine nag dëgg laay wax nag de moom bëgg na jongama bëgg na xaalis mën naa sàcc ne day sañse moom lu mu sàcc da ciy ñëw ba mu baax di solo kii yaruñu ko da ngay duul kii buñ ko yaroon kër maam Babacar dina fa def lii sol takk or yoo xam ne daanaka mat na ay valeur million te yow sa jëkkër Mamadou Lamine yow ku bon nga dooma xaraam dëgg nga yow sa jabar ji li mu takk maam ala moomu di sa rakk ngeen bokk ndey ak baay nga xam ne sama tante maam Fatloo da koo jooy ba génn àdduna dooma xaraam ji ngeen war koo taxaw jàppale ko mu nekk ci jàmm di ñëw jàmmalaay di ñëw Cambérène di dem Ngor dooma xaraam ji xaalis boo yor jox ko Amina mu jënde ko ay fer jënde ko ay or yaay doomaraam Mamadou Lamine cooli yow de sotti bi nga nekk toog bi fi jaamu yàlla bi fi def lu baax bi fi liggéeyal Baay Laay bi nga liggéey tey liggéeyalu fi Baay Laay saytaane lay liggéeyal nga naan Baay Laay lay liggéeyal doomu xaram soxna si ay lii ay manqué naa kër Mamadou Lamine chaque année nag falaa daan appelé nag ndeysaan seen isi yaay ju baax la am moo tax ndeysaan yàlla na ko yàlla yokki leeram sa barsàq tax ñu barkeem léeg-léeg su ma dee wax ba xalaat ko sax léeg-léeg gàcce daf may xaw a jàpp ndax billaahi daa kii daa bon yow sa baay nga xam ne yoroon ay jinne ba jinne yi ñëw ci situ Abdou Qadir Jeylaani bi dooma xaram ji nga waroon a baax waroon a jub nga xam ne yaay ju baax nga am barke alquranul karim fu mu ñu masaa gis ci sa biir kër lum ñuy wax seen baay daa baax barke alquran di ñaanal sunu baay barke Seydina Mohamed man samay doomu baay ñu ngi may dégg man rek lan bañ weddi leen ko li may wax am na wala amul du ngeen ko weddi li may wax dëgg la moom kii dafa judd ci gileem nàmp ci mbaam Amina mii moo tax mu toog ba heure bu ko neex mu ñëw Cambérène léegi nag
am koo xam ne nag muy duul di neexal naan ma noonoo déedéet bin jugee foofu dañoo jaaroon kër xalifa ba kër gu mag ma ne ko yéen kër xalifa ba ku fa nekk ah kon caw laay ngeen si yaare ji woon ak Juuf Saar ak Baay Njiin Caw wax leen dëgg kër gu mag Duudu Maxtaar xalifa bi nekku fa di mais kon ñii lan la ñuy uti kër gu mag nan lan jugee kër Mamadou Lamine war a ñëw Cambérène dem kër gu mag escale fa mais dama leen di wax loolu tey ba Serigne Abdoulaye Thiaw daan jóge Géejawaay bi muy dëkk Géejawaay ñëw Malika jël si paparaan booba papa ñëw astafurlaa ñëw Yoff jël si paparaan kër gu mag booba paparaan moo nekk xalifa nekk kër gu mag fu ñu koy jël see kër gu mag bi fi Serif Abdoulaye di nekk daan dugg ci tànt yi Serif di nekk porte parole Serif bu ñëwee ak ñoom Mamadou Lamine fan la ñuy dem kër gu mag la ñuy dem parce que xalifa bi fa la nekk pour ñu jëli ko mais Duudu Maxtaar nekku fa demul ñaanalu leen lu ngeen fay uti waxuma la dara imbécile yi ngeen dugg jàmmalaay ah war a ñëw nit fërëx nag dugg ci biir barab bi toog barabu Seydina Limaamu imbécile yi ba heure bu leen neex ngeen gi la woon wonni na waaw la woon wonni na li ngeen fi def rek lañ leen di wax yéen waa Cambérène saaga leen ko yéen ñi demoon yor Cambérène yéen maire yi am na maire bu dëkk Cambérène damaa woo ni ma sëñ Boy Malika man Cambérène laa dëkk mais est-ce que xam nga ne jàmmalaayu maam Seydi laa jullee ñaari rakkay fajar ak rakkay suba ngir bëgg a am place ci téléphone doomam la ma woo mënoon na maa wane photo doom ji de mais duma ko def ndax lan li ma maire bi wax tey ma wane photo doomam ñu naan ko yow sa yaay moo wax lii Boy Malika loolu dafa ñaaw maire bi nee na ma Boy Malika yàlla moo tax may wax fi ma toogoon tuur naa fa ndox ñaari yoon parce que toog naa foo xam ni pour ma jug jéggat nit ñi dinaa jéggi nit wala ma joggi ci tànku nit mu yëngatu ma daanu mu ni fi ma toog tuur naa fa ndox ñaari yoon mais loolu dafa ñaaw pendant ce temps booba Mamadou Lamine mu nga kër ga dooma xaraam jiitee ko naan ko lii ngay sol lii ngay yóbbu Ngor lii ngay yóbbu Cambérène lii ngay yóbbu Yoff dooma xaraam ji Amina dooma xaraam ji toog dooma xaraam ji la ay sang bi man nag maa ngi door a xam li tax Mamadou Lamine moom xar tànkam ci xeexu góor jigéen bi naan yéen ñi koy def seen baay buñ ko doon def du ngeen juddu seen yaay buñ ko doon def du maa ngi ciy door a xam Amina ko wax lool ay am na tayit ma wax leen am na lu ma dégg de ci Mamadou Lamine waaw ay waaye ndaw yéen a tooñ seen maam ay waay bisub maam Baay Laay ay lii ay bisub Seydina Limaamu ñu ne Mamadou Lamine am na soxna soo xam ne mu ngi tudd Amina koo xam ne juddoowul ci yoon wi mais yàlla def mu ngi ciy sëy Mamadou Lamine waroon koo jàngal xamal ko kan mooy Seydina Limaamu ba bis bu toll nii bu ñëwee ay nit ñëw fekk si ko soxna si dina xamal ay bokkam xamal bokki Mamadou Lamine kan mooy Seydina Limaamu mi maami boroom këram mais Mamadou Lamine yaa ñàkk jom yaa judd ci giléem yaa nàmp ci mbaam yaa bon yaa yées loolu rek laa leen doon wax ci Mamadou Lamine li tax mu tardé Cambérène ci imam Maxtaar nag laa jëm li tax mu tardé yooru jàmmalaay imam moom su may wax ak moom il faut que ma guux ndox nag xaaral ma guuxaat imam Maxtaar buy jiite jee day mel ni golo ci toolu Baay Laay imam Maxtaar buy jiite jee day mel ni golo ci toolu Baay Laay imam Maxtaar moo gën a soof golo am ngeen golo ay cirib-ciribam yéeg fii wàcc fii cirib imam Maxtaar a gën a ëpp golo bur wi imam Maxtaar daal ndekete sorti bi Njoon Caw def da koo yëngal lépp laa leen di wax maa xam li ci biir imam Maxtaar mais nag moo tax ma ni la bi nga toogee jàmmalaay dangaa waroon a jéggalu laayeen yi
nee naa leen man bañuma leen duma seen noon billahi yéen rek laa bëgg barke alquraanul karim yéen rek laa soppuma kudul yéen bëgguma kudul yéen dama leen a bëgg mais seen yëfi xaj yi ngeen di def ngeen di bàyyi imam jikkooy xaj la def ci appel bi jikkooy xaj ji imam Makhtar def waaye Mamadou Lamine ak maam Diine ñoo ñàkk fulla te yow maam Diine nit musulaa xamee ñàkk fayda imam Makhtar bu toogee ni fuñu naan ay déw ma jàmmalaay sëy naa laay laa mere bëgguma ko gis ci sama jataay malgré moo tax ma ni leen imam Makhtar ñëw na fa naan taawu sëñ Abdoulaye Thiaw ak taawu Baye Seydeeg taawu maam Raan ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu mais barke alxuraanul karim ku ko tëjoon ci néeg mook sëy naa laay jox ko paaka boo génnee butitu sëy naa laay ci suuf nga koy fekk man li may wax dama koo xam mais li tax mu nekk naafiq yow ba nga ñëwee war a jéggalu laayeen yi ci li la metti ci kanamu laayeen yi ta nga ni sëy naa laay moo la ko teg moom mi la woo ni la kaay jullee sama baay te yëgalu ko ay magam ak rakkam ba tax tey ay magam ak rakkam ak taalibe yeeg booy malika ñépp bàyyi la ci ni dayu dof tey jii nga war a ñëw jéggalu laayeen yi nga neexaat ñu nga toog fa nag di gaarawaale activiste yi naan am na ñoo xam ne li ñu yor ci seen loxo yi dugg ci seen biir néeg yi sëyu jàmbur yi seen bët yi lañuy xool di ko de imam ñun ñoo la nee naa leen yàlla dañuy xam ma njëkk door ma jaam yéen hadis ñëwagun ceeg yéen de xam nga nee na leen combat bi day door a tàmbaleegun hadis yi tàmbaleegun aaya yi bus leen ñafee ba pare xamal li leen ab donga day yaru ab donga day dégg ndigal ab donga tey jii luñ ko sax da koo war a mokkal ñëw tari ko normal bis bu ngeen ko xamee ba pare ñu door a ñëw ci aaya yi nag ak hadis yi mais fi mu ne nii barke alxuraan lu ngeen tafsir ñu ñuus ko ci seen kaw tafsir leen te ngeen wax ci aaya yi wax ci activiste yi du ngeen ci wax du ngeen ko wax nit ñi du ngeen ko wax nit ñi imam wax leen ko nit ñi imam Makhtar looloo tax mu toog ba midi mu ñëw jàmmalaay te ba mu ñëwee waxu fa dara toog di gaarawaale activiste yi pare Mamadou Lamine di gaarawaale naan koy saaga bokkoo kër Baye Laay yow Mamadou Lamine kon sa jabar ji Amina bokkul kër Baye Laay parce que dinaa wax lu ma bëggutoon a wax saaga nday yim lay saaga lan moo tax kon mu bokk kër Baye Laay di sa jabar di la jurali doom ñun mënu leen ñoo jaxaseeg askan wi seen bopp ngeen di jaxaseeg askan wi saa bu ngeen ñu duulalee ñu génn wax li ngeen di def yéen te du ngeen ci man dara li ngeen def lay barke arxuraan ñetteelam bi da koy saaga nday moo tax mën leen yéen taalibe yi fonku leen seen jabar yi bëgg leen seen jabar yi respecté leen seen jabar yi te bàyyi dooma xaraam yi ngeen di topp ni xaj ak borom ñii du ñu gàtt maa leen gën de bii caaxaan ngëneel nag mu nga sa yàlla sunu borom mais maa leen gën ci doxalin man li ma gëm laay wax tey jii bu ma jóge woon Brésil dem Sénégal yi dinaa waaxu ba kër Mamadou Lamine seeti ko yëkkati la ma amagus néew ci yaar ko dëgg la naa dem sax mu dàq ma ne ma ñafal sa ndey sa biti mais dinaa dem seeti ko day saaga ay ndey man li may wax xam naa ko kon moom bokkul kër Baye Laay te moom budul saaga ndey sax bokkul kër Baye Laay kër Seydina Limaamu amul sàcc amul tekkatu dil amul góor goo xam ne jabaram da koy téye di saaga ndeyam mu war a génn wax ak taalibay Seydina Limaamu yi jabaram naan ko lii ngay sol ak lii nga dul sol nee naa leen man ak yéen ba jouru appel bi del ci balaa maa wax ci réew mi du ñun ngeen di gaaruwaale activiste yi nekk ci seen xeex di leen xeexal di xeex li fi Seydina Limaamu bàyyi Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick ak Seexu Canaba ak sama maam ma Mbay Gajaga Abdou Khadir Jeylaani dooma xaraam yi ngeen nekk fii di nu jaxaseeg nit ñi c'est terminé jeex na sama gars yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di leen wax ne combat bi billahi ku yaakaar ni dañoo am règlement de compte ak yenn kër yi nax nga sa bopp combat bi moo tëdde noonu man yàlla dafa def waaye man su ma neexee ni saxaaba sax laa xam nga saxaaba yi mooy ña fekke woon jamonoy Seydina Limaamu man Seydina Limaamu ma yónni kon gis naa Baye Laay man saxaabab Seydina Limaamul Mahdi la ku yëngu dinaa la ñuus ba nga duul ku yëngu ci loo xam ne neexul sa maam Seydina Limaamu ak ku la mën a jur te sant caw ma ñuus la ba nga duul ku ko weddi nag nekk fi di cër bi na raay jub la woon ni na ci aaxiru zaman la nu nekk yàlla da leen a bëgg seen kéefër gi yàlla bëggul ngeen deesi parce que maam yu baax ngeen am baay yu baax ngeen am man naa ni Mamadou Lamine waajuram wu jigéen gënu ko ci àdduna te xool leen jikkoy doomi xaraam ji nekk ci Mamadou Lamine
xool leen jikko ju bon ji nekk ci moom. ñi xam yaayam laa wax barki alquranul karim ñi xam yaayam laa wax ñi xam yaayam maam Fadloo tanta ki ñi ko xam barki rasul laay laaj leen ko ñi ko xam. nit ku oyof nit ku baax nit ku jàng alxuraan nit ku xam diine nit ku xam àq ak yelleefi doomu aadama soxlaalul nit dara billaahi man bi ma gisee vidéo soxna Amina yi damaa am lu ma metti sama xel ci sama tànt la dem ak maam ala mais yéen maam ala du ngeen ci wax maam ala xanaa bokkul ci diine ji te yéen njabaatu maam Babacar yéen a yor appel bi yéen laa yéen yi wax leen dëgg appel bi ku ko yor kuy def Yoff Imam Makhtar kuy def Cambérène Mamadou Lamine kuy def Ngor Mam Diine ku leen jur wax leen sama gars yi ñëw leen ñu waxante dëgg gis nga dëgg maam Babacar mii bàyyi ñoom Mam Diine moomu ko bàyyi Mamour moomu ko bàyyam ma mbay gajaga moomu ko Seydina Limaamu mi yàlla yónni moomu ko dëgg yàlla moo ko moom nan ko wax ñoom ñoo yor appel bi te nin koy doxalee fi mu ne nii baaxul muy Mam Diine muy Mamadou Lamine muy Imam Makhtar mais Mam Diine leen gën nag parce que Mam Diine discours renam bi wax dëgg si yàlla dafa wax ak weddikat yépp waaw noonu la demee ñun ay activiste lan de mais ay laayeen lan bu kër gi amee problème dañuy dugg ci kër gi mais saa bu kër gi amee jàmm nag ñu génn ci mbedd mi wax ci mbedd mi mais balaa ñoo yar waa mbedd mi moom waa kër gi la ñuy yar ba pare kilifa noonu lay mel man nag kilifa laa kër Seydina Limaamu xam ngeen sama baay am na fi ñoo xam ne yàgg na leen a poñe naan leen lii ngeen di def lii boo demee waxal lii a jub lii a baax li may wax duy duul weddi leen ko du ngeen ko weddi Seydina Limaamu ma yónni de te barki rasulullaay ran yi day jub Imam Makhtar di nga réglé sa bopp bu ndaw boobu xawma dangay xeesal yow comme jigéen bëgg nga defante mais fii ngay fekk booy Malika yow comme jigéen bëgg defante yow ab imam mas naa xutba laax jumaa laayeen bu Yoof ab imam mas naa xutba ba pare di wax ci affaire u sañseeg yooyu Imam Makhtar daa jub poñe ko ni ko man ngay waxal man ngay xutba Imam Makhtar de daa jub poñe ko naan ko man ngay waxal man ngay xutba imam dafa réew ku wax imam du xëpp ci suuf ku wax imam dugg ci imam yow lan la xanaa doo jël satala gi yow bul ñu fontoo waay yow xamadi nga lool xamal sa bopp waaye ñu ngi leen di jaajëfal nag yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye di leen wax ni fii ba appel bii ñëw waaw bu soobee yàlla kay cérémonie booy officiel booy Malika moom cérémonie officielle am bi li xew ci appel bi yépp dinaa ko génne des na de cawlaay des na de cawlaay li am ci kër xalifa bi ci jouru appel bi tonu ceeb ya fa nekkoon maa ngi ciy ñëw ñoom Daouda Mbaye maa ngi ciy ñëw ak doomu xaraam jooju sant ba yaay woy yàqu ngeen yéen seen sàcc gi ngeen nekke di jël li nga xam ne gouvernement bee ko indi jox ko waa appel bi ngeen di ko jël di ko jaay yàqu ngeen nee naa leen appel bi am na ci laayeen yoo xam ne ci la ñuy lijjantee ceeb bu dundee appelu ren ba appelu déwén am na mais yéen bu nit di wax ngeen te kay kii waru koo saaga mais jëf ji mu def moom yéen du ngeen ci commentaire man bu ma xoolee jëf ji mu metti ma kenn waxu ci mag waaye saaga ndeyam ki ko def maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di leen wax xoolal laayeen yi ci àdduna bépp nañ si jot booy Malika ngi Seydina Limaamu moo ko yónni ku ko weddi dem bant ya du yéen laayeen yi am ngeen benn gëm-gëm voilà ma ñëw ci laayeen yi am na sax kun duulaloon Malika doom ji ndeysaan sama xarit la moo tax ndeysaan bëgguma tudd tur yi yéen laayeenu Malika yi am na ñu ko duulaloon ni daa weddi bàyyi laay parce que dani Seydina Limaamu bu fekkee mooy yonent bi bu ma tibbatee dankub ceeb yàlla bu mu jàll ci sama put gi xam nga nit léeg-léeg mu feebar yoo xam ne day dem ci hôpital yi am lekk yuñ ko tere quoi mais yéen seen dëkkandoo ngeen di ko duulal loolu doomam di ànd ak yéen guddeeg bëccëg ngejj ga muy ñëw ci liggéey yi di dem groupe baas bàyyi leen seen jikko jooju seen xam-xamu yéefar yooyu ngeen xam gis nga Seydina Limaamu démb dañ ko doon weddi tayit dañ koy weddi ba suba ak bu ginnaaw suba mais yéen ñi ko gëm fexe leen ba lim ñu wax ni yàlla nee na yonent bi nee na ñu nekk ci nit boo ko bëggee gëm ko noonu ngay def yow bul xool ki ko weddi sa ngañ ci moom yow xoolal ki ko bëgg parce que yàlla sunu borom moo ne wastasimoo bi hamdillahi jami'an wala tafarraqu
yow murit bi kon yow ki bañ sëñ Touba bul ko kippé xoolal ki bëgg sëñ Touba ngeen ànd joxante loxo liggéeyal Serigne Touba. Tiijaan bi ki bañ Seydi Hadji Malick bul ko kippé xoolal ki bëgg Maodo ngeen ànd liggéeyal Maodo. Laayeen bi ki bañ Seydina Limaamu bum la concerné xoolal sa mbokkum laayeen mi bëgg Seydina Limaamu ngeen liggéeyal Seydina Limaamu. yéen katt leen seen cottu nday bu leen ñu fontoo maa ngi jéggalu sama xol bi moo jeex mais parfois da ngay dégg ay discours ñuy ñëw di la jéem a diaboliser nit ñi fekk yow miy toog ñu naan la kon bi tuxkatu yàmbaa gi sa kanam gu moxoñoo geeg nangam ak nangam xam-xam bi ci yow nekkul ci ñoom bàyyi leen seen caaxaan yi. képp ku bëgg Seydina Limaamu xoolal ku gëm Baay Laay ak Seydi ngeen ànd liggéeyal Seydina Limaamu képp ku gëm Serigne Touba xoolal ku gëm Serigne Touba nga ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba. mais yow nan nga mën a bëggee Serigne Touba gis ku bañ Serigne Touba ngam gis fi ku bëgg sëñ Touba léegi yow nga bàyyi ko fa topp ki bañ sëñ Touba naan ko lu tax nga bañ sëñ bi toppal ki bëgg sëñ bi naan ko lu tax nga bëgg sëñ bi mu wax la moom li tax mu bëgg sëñ bi yow méngoo naag yow li tax nga bëgg sëñ bi parce que kenn ku nekk li la convaincre tey nga bëgg sëñ bi bu ko defee ay xam-xam mën a judd ñu am projet de société parce que kenn ku ci nekk ak li la convaincre ci ki nga topp ku ci nekk ak sa morom bokkul. tey am na ñoo xam ne ay kër yu rafet tax na tey ñu Serigne Touba convaincre leen ak njabootam def ko fi am na ñoo xam ne tey ay jëf yu rafet yu njabootu Serigne Touba def jànguñu njàngu mbindum sëñ Touba de mais ay sëtu Serigne Touba ay doomu Serigne Touba yu def yu gis tax na ñu gëm sëñ Touba topp sëñ Touba. ñun laayeen yi nii ñu dëkkee biir Dakar di way bàyyi laaye moom Ndakaaroo heure bi bu ñu defaloon Ndakaaru waat Ndakaaru ab murit du fi am ab tijaan du fi am ñëpp ay laayeen la ñuy doon mais ñoo liggéeyul dëkk bi ñoo ko liggéeyul nan ko nangu te nekk ci dëgg jéem a xool wastasimu bi hamdillahi jamihan wala tafarraxoo ñun ngoyee ci buumu yàlla gi nekk benn xam ni lépp lu defal Seydina Limaamu Serigne Touba bu ñëwee da ciy gis boppam lépp lu defal Serigne Touba Seydina Limaam bu ñëwee gis ci boppam lépp lu defal Seexu Canaba mag ñi bu ku ñëw gis sa bopp Seydi Hadji Malick noonu Seexul Islam noonu ngeen nekk fii màggal bu ñëwee dooma xaraam yi ngeen woo géwél yi mbàkke yu ndaw yi mel ni ndayam coggalu bay gu murtat wër Serigne Touba am na màggal goo xam ne màggalu sëñ Abdoulaat sëtu sëñ Abdoulaat yi genn wàll gi ay dooma xaram la maa ko wax sëñ Sidi Mbàkke mii am na doom joo xam ne dooma xaram la moo taxaw fii ni sëñ Touba moo bind yàlla yëfi dooma xaram yooyu nu ko nit di waxee te tey jii sëñ Sidi moomu ñu ne ñooy fitir xalifa général de Mouride kooku tey jii ëllëg bu fi toogee doomam bu ne waaye yàllaa ngi Sénégal bu ko kenn weddi te fépp a ngi ci yàlla ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp di leen jox seen wàcc waaye di leen wax ne booy mali nga moom ku koy yàpp bàyyi ko yéen murid yi maa ngi ñëw ci yéen parce que da ngeen maa bëgg a yàpp damaa bëgg nag wax leen yéen murid yépp nag murid yi àdduna bi waxuma ko waa Tuubaa kase de bis bu may wax ci murid yi li may wax ci murid yi àdduna bi laay waxal xam nga sëg man duma dooma làppatu sëñ Saaliw da daan toog sama baay bi ma jur ñëw sëñ Saaliw day jug taxaw ma wax leen loolu dem leen ci doomi Sëriñ Saaliw Mbàkke ngeen laaj ko dem leen ci doomi Sëriñ Saaliw bari na murit yu dee fii yoo xam ne seeni baay dee na gisu te nekk ay murit gisuñu benn délégation seen benn sëriñ man sama baay bi mu dee sëñ Saaliw taawam la yónnee taawam te sama papa nekkutoon ab taalibeem bàyyi leen di fontoo nit ñi bàyyi leen nit di wax gis naa benn vidéo bu ma wax ci Bass Abdou Khadir ay murit yu bari ñëw jël sama photo Ousmane Sonko naan Ousmane man dam bàyyi man lu sama yoon ci Ousmane Sonko fekk ma ci li may xeex lii muy wax bis bu ko noppee wax fii laa koy teg jàmbal ko ba mu saf boole ko Dakar ak netetu lu leer laa leen wax bàyyi leen seen caaxaan yi bàyyi leen ku leen di wax dëgg gu leen arrangé wul laayeen yu bari noonu la ñuy def naan kii Njoon Caw moo nekk ci ginnaaw parce que xool nañoo xool ni maanaam amuñu kenn ku ma méngool position ci kër gi parce que ay doomu xaraam lan léegi ñoom buñ gisee ni duñ ay liggéeykat dañuy xool ab bañkat ci kër gi ñu ne moo nekk ci ginnaaw mais loolu képp koo xam ne taalibe Njoon Caw nga di bëggee la grand jantal mara bis maa ko tuddee jantal mara nag sëy naa laay tuddee naa ko bëy mu jàll laayeen yépp naan bëy Baye Njiin Caw dooma xaraam jooju ma ne dijje awadi laayeen yépp naan awadi ma xool Imam Maxtaar disquette laa ko tudde li tax ma tudde ko disquette comme jigéen daa bëgg téesante disquette bi
bu ngeen déggatee ma ne disket bi rek Imam Makhtar la, bandi bi mooy Mamadou Lamine, mais la jantal Mara Njoon Thiaw am naa ci droit man a Boy Malika, man la Seydina Limaamu yónni. Kenn ku ci nekk li nga yellool laa la jox te Baay Laay bég na ci. Yéen ñaata nit a fi taxaw yéen ni dañuy saboote njabootug Baay Laay ci lu dul dëgg, Baay Laay di leen duma. Man ñaata at maa ngi fi te Baay Laay dóoraguma lu dul jox ma yar bi nag maa yor yar bi de. moo tax benn waay tey ñuy waxtaan mu naan ma maa ngi ñëw xiire la, ma ne ko xanaa bu la Boy Malika abalee xiir gi nga man koo xiira, xiir gi Boy Malika ko yor di. xaaral ma guuxaat ndox. xiir gi Boy Malika ko yor, kenn yoru ko. xiir gi maa ko yor, maa yor xiir gi, may ñafe faraj te képp ku ma jox xiir gi dama lay dóoreloo nga dóor. mais bis bu sa loxo jugee, parce que daan naa dégg laay ni naan, moo tax léeg-léeg nit ñi dañuy dégg ay histoire ndeysaan di ko bàkkoo di tëbëkat